N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi yéen ñii di suivre seen chaîne bi di RTV Dakar ñi ngi leen di nuyu di leen jaajëfal saa su ne ci bàyyi xel yi ngeen di bàyyi xel seen site bi di RTV Dakar tey nag ngi dikkal leen ci actualité bi nga xamante ne si moo xew ci réew mi ak phénomène bi nga xamante ne si tey jii moo xew ci réew mi di loo xamante ne dañ koy ñaawlu ba pare am ci tiitaange nag tiitaange ju bare phénomène bi lan la mooy tuumalante bi ci dëkk bi wuññante sutura bi ci dëkk bi nga xamante ne si commencé nañ ko te it kenn xamul fan lay jëm bi ci mujj ñu mujj gis ci internet bi mu fees mu dellu ci wàllu mbirum Ousmane Sonko président Pastef di mbir mi ñu ko tuumaal ci wàllu viol di loo xamante ne si booy déglu sax ay retaan da lay jàpp bi ci des mooy journal bi nga xam ne moo titré loolu muy dellu ci Les Échos di journal boo xamante ne si man personnellement dama leen nawloo wut ndax dafa am yu bari yuñ bind yoo xamante ne si buñ ko gëstoo ba ci biir ay kàcc la. Les Échos ñoom ñoo fi bindoon bu yàggul ni sëñ Moustapha dañ ko testé positif coronavirus ñu bindoon ci tim ci doomu sëriñ Moustapha boobu di sëriñ Cheikh ci ay tuuma yoo xamante ne si dañ ko gàlloon ci ndoddam te yëpp buñ ko gëstoo yëpp ay kàcc la ay fen la kon tey buñ xëyee bind lii ci Ousmane Sonko dañ naan ñun gëmuñ ko waaw man personnellement dama naan gëwuma ko ba may gis lu koy dëggal ndax réew mi dafa toll foo xamante ne si comme ni ko benn mbokk wax démb di Soyebu Jóob bu nekk Walfadjri yàlla yokk ko wér enregistrement yi ñuy génnee vidéo yeeg audio yi yu ñuy génnee di musiba bu mag a mag loo xamante ne si mën na taal am réew ndax tey jii bare na kilifa yoo xam ne nelawuñ ba yandoor comme ni ko Soyebu bu waxee démb nelawuñ ba yandoor ndax seeni enregistrement seeni audio seeni vidéo ñu ngi ci ay nit kon tey jii buñ demee nag ba toll fii ci réew mi di sulente ay mbóot di yàqante der di bu loo xamal lu ñaaw ci lu nit taxaw wax ko kon réew moom kenn xamul fan la jëm te it journal bi di Les Échos ma di ko wax encore une fois de leen bind jàmm te ngeen di wax jàmm tey jii ñi ngeen di wax ay gor lañ ay nit topp seen ginnaaw te li ngeen di bind da ngeen di bind mbir nit ñi gëstu ko bu demee ba ci biir dañuy xool xam ne lépp ay kàcc la kon nag moo tax tey jii nii bu ko beneen journal bindoon sax ñu mën di nekk di xalaat ak yooyu waaye Les Échos dafa nekk journal boo xamante ne si lu ñuy bind lu ci ëpp ay kàcc la nañ leen bàyyi yàqante der bi dañu rafetal mbir mi parce que tey jii nii sutura baax na lool bari na ñoo xamante ne si tey seeni audio ak seeni vidéo mu ngi ci loxo nit ñi surtout ñi nga xamante ni si tey ñu yor ay site internet li ñu yor ci ay audio ki vidéo ëpp na de tey buñ ko génnee woon musiba am tey jii ku nekk war nga bàyyi xel ni jamono ji fi mu toll ni dafa am leneen lu ñu war a xinte woo mooy feebar bi nga xamante ne si mu ngi ci dëkk bi ak maanaam dee gi nga xamante ne si tey jii ku nekk xam na ni tey dee gi bari na lool ay kilifa ngay dégg ñuy génn àdduna ay ñoo xamante ne si tey jii ñu am tur lañ ci dëkk bi nañ leen dellu ci yàlla ñu bàyyi yàqante der bi àdduna bi tey jii am na loo xam ne jarut ko fi politique jarut ko leneen jarut ko tey jii yow mi complot ay nit ñu jox la xaalis pour nga yàq deru nit xaalis boobu day jeex te am na loo xamante ne si du jeex mukk ñuy jéggalu nag ci kàddu yi suñu jàngat la woon ñu ne woon nañ ko def te ñu bàyyi xel ni àdduna bi jeex na ba pare jërë ngeen jëf. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.